dafay respecté waajuram ya ndaxte gone tuddul gone mooy dooni lu ne moomoo xale yi dañoo am seen droit le droit d'avoir des parents le droit d'aller à l'école et de dire ce que l'on pense le droit au loisir su ma sañoon sama doom li mi dundee moo koy ñàkk Julio xëy fajar bu dee wàcc lu mam teralay waajuram ndongo daara yaa ngi jooy bàyyi jàngal leen xale yi ndax ñu bari xam-xam para buguma am doom muy fanaan ci mbedd mi buguma am doom am kàkku muy fanaan ci àll bi su ma sañoon su ma amee doom ibnu fi ma jaar fa jaar jagam fii dee buguma am doom yu amul ndey ak baay waay bu soxla ne tàccul si dee bi doxal kaay fii la waaw ana xale yi jaayu leen doxal ñu dem fii la cey loolu yaa ngi bégal xale yi doxal ñu dem fii la loo gën di màgg gi yaa ngi ko dëggee doxal wuy sama tay yaa ngi may gaañ ci sama xol bi kat rekeel dem nga nag rekeel fi dajati na wuyoo loo gën di màgg yaa ngi ko dëggee doxal wuy sama tay yaa ngi may gaañ ci sama xol bi kat rekeel dem nga nag rekeel fi dajati na wuyoo Papa Bara loo gën di màgg yaa ngi ko dëggee doxal wuy sama tay yaa ngi may gaañ ci sama xol bi kat rekeel dem nga nag rekeel fi dajati na wuyoo Ali Baba loo gën di màgg yow de war na koy doxal wuy sama tay yaa ngi may gaañ ci sama xol bi kat rekeel dem nga nag rekeel fi dajati na wuyoo loo gën di màgg yow de war na koy doxal wuy sama tay yaa ngi may gaañ ci sama xol bi kat rekeel dem nga nag rekeel fi dajati na wuyoo wax leen loo gën di màgg yow de war na koy doxal wuy sama tay yaa ngi may gaañ ci sama xol bi kat rekeel dem nga nag rekeel fi dajati na wuyoo Fireek mbalaw be ca Yuusu borom bis bi doon doxal kaay fii ca Yuus la doxal ñu dem kaay fii kooku sama mag la doxal ñu dem kaay fii borom Cambérène doxal ñu dem kaay fii Sudo doxal ñu dem kaay fii doxal ñu dem kaay fii Fireek mbalaw be